nuyu na leen bu baax fa na gudd ànd ak wér sutura ak barke jàmmi àdduna ak àllaaxira yal nañu ko yàlla boole defal le 2 bi nga xam ne ci lañu wàccee verdict bi le 2 juin démb la am une semaine démb jeudi la am une semaine ñu nekk ci réew mi doomi réew mi seeni bakkan di rot ñu wax ni am nañ fi président te ba tey yeyul yàbbi ci mais lii ku mu deful ci sa xel tegtal sa xel mu war a mën a def seetlu ci ban réew nga nekk réew bi nga nekk ban njiitu réew la am kañ ngay xalaat ci loolu kañ lan mooy am bo lan mooy mën a ñëw lan mooy mën a dal ci réew mi luy tax nga mën a xalaat ban genre njiitu réew la yàlla jox Sénégal te soxlawul nag kenn di la ci convaincre warul soxla kenn di ci waxtaan ak yow warul soxla kenn di ci sax def sa xel mais nga toog rek ci réew mi le 2 juin 2023 ba démb ñu lay wax ni la ay doomi Sénégal ñi ngi ñàkk seen bakkan ñi ngi dee ñi ngi leen di rey ñuy wax lu toll ci ay 26 personnes te man ba tey li ma gëm mooy ëpp na ko ay ñaar fukki bakkan ak juróom-benn di rot ci réew ci diiru juróom-ñaari fan kañu dénk réew ma jiital ko te moom mu laajoon ko ñu jox ko mu war a sàmm lépp réew mi ndax ndénkaane la non seulement fii ñi ko jox fii ci àdduna am àq bu dox seen digganteen ak moom mais aussi ëllëg responsabilité boobu ñu war ko laajaat kooku ne ci réew moomu def fa une semaine ñu naan ñaar fukki nit ak juróom-benn wala fanweeri nit ak lu topp dee nañu dañu leen a rey te ba tey kañu dénk réew ma yeyul yàbbi ci mais loolu yow mi nga xam ne yow yaa dëkk ci réew moomu moo xam nekk nga ci réew ma moo xam nekkoo fa su la mënul yóbbee nga xalaat ci ban genre njiit nga am est-ce que nit nga man loolu laay laaj d'ailleurs mais kon war nga mën a intéressé wu ci man attends ñi nga xam ne tey ñoom ñooy fësal ñoom ñooy wane ñoom ñooy woote ni président bi la ñu àndal di Macky Sall mais lan moo tax ñu ànd ak moom te mën a gis seeni doomi réew ay nit ni ñoom ñoo xam ne gënuñu leen ci dara seeni bakkan di rot te ñu leen di rey ba pare ñoom ñu continuer di ko campagnal ñoom ñu wéy di ko jàppale ñoom ñu continuer ci di wax ni moom moo ne ci dëgg ñoom ñu continuer ci di wax ni moom la ñu war a bàyyi ci bopp réew mi wa sëñ bi wala soxna si ku yow mag mi wala ndaw mi waroo mën a xalaat ci lan moo ko war a mën a waral ak fu ñu koy teg mais loolu buñ ko bëggee layal fan lañ koy teg kon forcément war nga mën a xalaat loolu ci li ma jàpp man bu fekkee nag ba léegi sa xalaat mu laal lu mel noonu man dama jàpp ni ki muy dal mooy ki nga xam ni du nit ay képp kuy nit bul àgg sax ci bëgg képp kuy nit na yow bul àgg ci bëgg réew mi waaye nga doon nit rek di dund ci réew mi te loolu question yooyu mënul ñëw ci sa bopp bi li ma jàpp mooy yow doo nit dara ñoru la yow dara kon nag la muy firi lenn rek la mooy forcément guddi yi koo xam ni mi ngi jàppal tànk Macky Sall te yàlla rek tax te dëggu gu yàlla ji rek bàyyi ko ci te li ñépp bokk rek tax amul existé wul forcément nga yëg ko ak nga bañ ko yëg am na lu ko bàyyi ci biir jàppale Macky Sall nit koo xam ni lépp lu xew day xool ni bu doon man c'est-à-dire toujours dama koy wax baax na trop képp koo xam ne mi ngi dund dara nga taxaw ci place am xool bu doon yow lan nga yëg xool bu doon yow luy dund toujours dinay waral say jëf di doon ay jëfi sànq dina waral say jëf di doon ay jëf yoo xam ne kenn du ko critiquer dina mën a waral say jëf ak say wax kenn du ko xeeb
mais aussi lu jamono di doxit doo am gàcce doo am déception ba bu fekkee nag toujours yow mbir mu mën a doon sa bopp rek nga ciy xool toujours pour nga mën a doon ku ñuy xeeb mën a doon koo xam ne dinañ mën a toog di wax lu mel nii ci sa der day yomb moo waral nag kon toog ba heure bi it mënoo xam ni Sénégal tey ñi ngi fi installé dictature lu may jaaxal lay doon tey Sénégal ñu dagg ko ci digg bi mu nekk ñaari Sénégal te fi mu ne ñaari sénégalais tey moo am ci réew mi xanaa même bu fekkul tamit sax ngay gëstu réew mi li fi xew lan la même bu fekkul réew mi ñor la même bu fekkul yow politique bi sa yoon nekku ci mais war na mën a tey jii tey àgg nañ ci nga war a mën a intéressé wu ci sa yoon nekk ci simplement parce que tey toog nga fi lu mot 4-5 jours yoo xam ni même sa yoon bu musul nekk ci réew mi it tënk na la juróomi fan tënk sa njaboot sa dëkkandoo juróomi fan yoo xam ni sa yoon nekku ci woon mais sa yoon mujj na ci nekk ndax tënk na la juróomi fan yoo xam ni xëyoo liggéey nekkoo ci jàmm sa fit toogul mais kon xanaa bi yoon kon sa yoon war na ci nekk waaye nag bu fekkee nit nga sa yoon bu ci nekkee te fekkul sax nga maîtriser géopolitique bi ni muy doxee fekkul sa yoon nekk ci homme politique sa yoon nekkul ci yooyu yëpp fekkul sax nga maîtriser réew yi nga xam ne tey yaa ngi fay dégg dictature biñ koy commencé nan lañ ko fa installé tey mboolem yooyu tey mi ngi commencé am ci sa réew te nga yor sa bët di xool yor sa nopp di déglu mais xanaa kon nga war a mën a xalaatal sa bopp pour xam ne lii ak lii ak lii ak lii di xew ci réew mi kat wax dëgg yàlla am na lu muy nuru te am na fu mu jëm te fa mu jëm su fa àggee dara du ci baax tey ndeysaan da nga ci gis koo xam ni day jàppale wala sax mu noonoo Pastef d'une manière générale parti Pastef lay noonoo waxuma la nag seen leader di président Ousmane Sonko nee na àndut ak moom te ci bëtam ak ci ay noppam fii ci réew mi lay gis fii ci réew mi lu leer nañ loo xamante ni nii àgg na ci kenn tiliw ko moom moo koy gis ci bëtam moom moo koy dégg ci noppam ñu toog mën a jiiñ nit viol mën a jiiñ nit menace xëy di ko topp ñaari at ba yàgg ñu ne wax dëgg yàlla kii violewul wax dëgg yàlla menace amu ci menacé wul kenn waaye nag du tax ñu bàyyi ko mu ñibbi këram du tax ñu bàyyi ko mu libre waaye dañu koy toppee ba pare mu continuer moom moomu nee na de ba tey day continuer mais attends yow finalement da nga dul xam sax yan genre nit ñoo ne ci réew mi da nga dul xam ban genre nit mais sa waay lenn la est-ce que yem na sax ci ak est-ce que nooneel kese la sax lenn la est-ce que mbañeel kese la lenn li est-ce que nooneel kese la man dama jàpp ni sax lenn li faaw nag nga doon nar feq dëgg wala nga doon dof dëgg wala nga doon nit ku yées nit ku bon dëgg soog ci mën a ànd mais man dama jàpp ni même bu fekkee tey ci état ngay dundee même bu fekkee tey ci gouvernement Macky Sall ngay dundee même bu fekkee tey toog gi Macky Sall toog ci bépp réew mi ci nga commencé di dund ci jàmm xanaa nga war a mën a bañ yenn yi ngir doomu aadama boo gis ni yow te xam ni nit nga muy nit da nga am ndey mu am ndey nga am baay mu am baay nga war a ami doom mu war a ami doom nga war a mën a taxaw ci palaasam ni lii bu doon man est-ce que bëgg naa ñu teg ko sama kaw injustice bu toll nii jaay doole gu toll nii est-ce que bu doon man dina ma neex xaaruñu ko woon ci ñoom opposant rek lañ comme niñ ko xaareewul ci ñu jot a génn ci gouvernement bi dañ leen a fal rek ñoom Macky Sall moo leen fal ñun Macky Sall lañu fal
nga xam ni moom lañ doon xaar tey mu génn wax ak sénégalais yi donte séntuñ ko ci moom lañ doon xaar tey mu génn wax ak sénégalais yi donte xaaruñu ci moom mu wax li mu war a wax moom lañ doon xaar tey mu génn wax ak sénégalais yi donte xaaruñu ci moom mu génn wax ci actualité bi li ko waral ak it war a wax ci li nga xam ne moo ko fiy jeexal te mooy génn ci 3e mandat bi mu nekk te mooy génn ci tànn gu mu bëgg a tànn ñiy dem élection ak ñi dul dem élection ki mu war a bëreel ak ki mu warta bëreel loolu bu génnoon wax ci coow li jeex na xaaruñu ko ci moom mais tey moom moo waroon tey génn wax moom lañ dénk suñu réew moom bu génnul wax ay soi-disant xawma ay ministre xawma ay je ne sais pas quoi ñooñu ñun faluñu leen lañ ciy wax engagé wuñu te malheureusement ñoom bi ñu génnee wax ci xeebeel lañ doon wax ba pare ñu toogaat fi doon ci ay kilifa di ko tudde seen bopp toog ci réew mi di sos ci kanamu sénégalais yépp di wax lu du dëgg ci kanamu sénégalais yépp di yàq deru sénégalais yi di teg seen kaw loo xam ni ay tuuma la ba toroxtaange gii leen ci fekk leen ci kon kooku da ngay yëg ni même bu fekkee tey ki nga xam ni moom ngay xaar mu war a wax su génnoon waxit doom njariñ waaye nag moom lañ doon xaar mu génn wax parce que moom moo war a wax ak ñun parce que moom lañ dénk suñu réew ndax mboolem loo xam ni moom la ñu gis ni président moo ko waroon taxawee président moo ko waroon xeex président moo ko waroon xuloo mais aussi sax ay opportunité avantage yoo xam ne président moo ko waroon am ay privilège tey yàlla mi ngi ko jox président mais mi ngi ko jox tey opposant bi gën a déterminé di Ousmane Sonko boo ko seetloo mais tey démb bi ma toogee gis parti Pastef génn def conférence de presse pour wax ak sénégalais yi ci fi réew mi toll mais dama gën a am man ay jàngat yu bëree yu ma ci def yoo xam ne daf ma ci dal lu bëri daf ma ci dal démb bi ma gisee Pastef toog El Malick Ndiaye toog di wax ci turu Pastef di wax ci turu Ousmane Sonko di wax ci turu képp ku gëm parti Pastef ci wax ak sénégalais yi ci fi réew mi toll man dafa am lu mu def ci man lu bëri ay njàngat yu bëri xaw na ci xawma ndax yéen def ngeen ko jàngat yooyu wala defoo leen ko mais lu bëri c'est def ci feeñ quoi vraiment da ngay sax rus ak nag noo ko mën a firee ak noo ko mën a tuddee mais vraiment loolu jaaduwul warul woon mën a nekk muy gën a nekkaat defet di gën a wane ni ñu dénk suñu réew dañu tële ñu dénk suñu réew dañu cuune ñu dénk suñu réew dañu leen a dénk suñu réew ngir ñu taxaw ci soxlay askan wi mais booba ñoom ña nga fa bàyyi askan wa di taxaw ci seen soxlay bopp ci seen propre intérêt ci seen bëgg fee toogaat yeneen ñaar fukki at ci seen bëgg continuer di sàcc alalu askan wi ci seen bëgg continuer di séddoo alalu askan wi ci seen bëgg continuer di sàmm seen privilège et cetera booba ñoom taluñu réew ma li nga ci mën a jàngat dafa bari vraiment fanu gudd ànd ak wér sutura ak barke jàmmi àdduna ak àllaaxira yàlla ñu ko yàlla boole defal ba beneen yoon incha allah